bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillah wala ilaha illallah. allahumma inni asaguka bi ismika ak anzam. ak maxzuni ak maxnuuni ak maxnuuni ak maxzuuhi ak muzakkiru ak muzakkiru ak muzahiru ak mutaxaru ak muxaddami ak mubaarik ak xayu ak xayumun. ginnaaw bu ñu santaate jël julli si Ahmed di naan asadu an laa ilaha illallah asadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. isi muridu laa muridu abada xaysa raxmaanu xaysa xasada. dëgg la. képp koo xam ne dangaa bëgg a jiitu. bépp bu ñuy fal gaa yi baax yi kooku kase mooy jiitu. dëgg la. isi muridu laa muridu abada xaysa raxmaanu xaysa xasada. xaysar xasara. mbooloo boo gis. waaw. képp ku nangoo joxe passeef. nangoo jiitu kooku mooy jiitu. dëgg la. comme lu xew. waaw. su bisu Seex Ahmadu Bamba bi muy rajab. sëñ Tuubaa taxaw ne nga jëfam loo mënut ma fay la loo xamante ni si boppam lu kawe sa njort. waaw waaw. Muhammad taxaw ne fekk nit ki xiif nga jox ko benn tubb ñam moo gën tabax fukki junni jàkk. waaw. wér. nga taxaw ne waaw. sallallahu ala muhammad sa xol leer. dëgg la. neewoon naa ko siise yàlla mooy buum di buumi. dëgg la. nañu rafetal suñu diggante ak suñu borom. àdduna daa jeex ba noppi. wallaay wallaay. ndax bi ci ama de. nañu rafetal te ñu yëgam jigéen ñi surtout ngante seen biir. dëgg la. waaw. mais sëriñ bi tey dama bëgg na ñu dugg ci buntu xam-xam waxtaanee xam-xam ñu koy toj benn par benn. Sëriñ Mara lan moo waral adduna yëpp àndandoo ne Sëriñ Mara mooy borom gis-gis bu leer bi lan la. kenn mënul yàlla mën kenn gisul yàlla dong moo gis. nee naa nga jaam wax mu am nekku sa njàmbaar coobara suñu borom la ak tolluwaayu yàlla. waaw dëgg la de. wallaay. Cissé. nee naa nga ba tàyyi. waaw. wallaahi lu may dee. su ma génnoon di wax. waaw. yuuxu saa su ne mu jubee fu ñu ko foogewut si lu leer laa toog. dëgg la laa dégg de. waaw. lu ma gis jamonoy nawet bii dama ne ka fii lu ma ko wax tey bindal teg semaine bi yëpp mooy am. dëgg la. aywa. yàllaahu yaa xuddoosu yaa jaamixu yaa mutafaddilu laa ilaha illallah muhammad rasulillah malikun xakkin mu biinu bisimillahi naasi mami wota mami yoto mami njege rëg daawul mun a jamonoy nawet bii ñu ne sëy jigéen ñu ndaw ñi ñooy ëpp si luy tas. laa ilaaha bindal. allahu akbar. gaa yi nga ne te. képp ku yor rab na nga dem say mbokk ñu sampal la ñu dëj sa àndandoo. dëgg la. sinon bu tawee ba tawaat da ngay gis ni si boppam rab bi day xaftalu di raaj sarax buñ ko defu da yëngal sa sëy. dëgg la. deuxième bi si boppam jigéen ñi niñ téye seen ëmb yi ndax période nawet bii ëmb ndaw yi ñoo si ëpp lu si tuuru. laa ilaaha illallah allahu akbar. bindal troisième bi si boppam waaw. alal day xaw a jafe. dëgg la. ndox day jafe coupé courant bi day yomb jamono ji waaw. te day seex. dëgg la. saa su ne suñu nguur yi di xiiroo di ŋaayoo. waaw. pour réew mi tegu benn position muy doon lu jafe. ma taxaw ne la kilifa yu mag yi domb ñuy ëpp ñuy faatu si jamonoy nawet bi. laa ilaaha illallah. wallaahi nee naa ba tàyyi sax su may def émission lu may gis du ma ko ñemee wax. ndax damay bañ réewu Sénégal jiiñ ma dëmm. waaw wallaay dëgg la. mais kilifa gi bis bu wàccum liggéey. réewu Sénégal ñëpp dina ñenn seen loxo yuuxu. allahu akbar. te bisu jeudi ngay tombe. laa ilaaha illallah. deewu kilifa gu mag mi ngi may xeeñ peretu nawet bi bind leen de lii ma wax. laa ilaaha. amul mbindeefu yàlla bu koy dindi ku dul suñu borom. mosoo taxaw ne la. waaw. peretu nawet bii na ndaw ñi wut lu mel ni comme genre sangat usuutu kubra wala saaru yaasin. waaw. wala zuy na bu ànd ak aram taga kayfa ñu koy sangoo. laa ilaaha. te ñu moytu werante yi. waaw. ndax jinne siyaatiini yi jug nañ. te ñaari nit yuy werante nañuy bañ a gis. bu ñuy werantee rek dañuy jaxal seen xel ba jamante yi dina si bëri ndaw ñi. waaw akbar. ah gars yi nañ moytu xuloo yi waay. waaw. laa ilaaha illallah. sëñ Mara bëgg naa ñu dugg tuuti nag ci jigéen ñi ngay wax noonu. ndax jigéen ñi wéru jamono ji yaakaar naa bëri na lool ci dëkk bi.
te ñi ëmb yi tuur yu ndaw yi dafa bëri lool sëriñ Mara lu mel noonu lan moo koy waral. rab ak dëmm. waaw. nit guddi su ko jàppee da ngay xoy di mucc sa deret ngay jékki-jékki am yaram bañ na am nga yaram nga jékki-jékki jeex tàll. waaw wallaay. jeex tàkk. wallaay dëgg la waaw. ngay gis fóot deret bi. muy génn mel ne ay lumbu deret mooy génn. muy jékki-jékki su génnee mun na taxaw ñaari fan ñetti fan génnaat. dëgg la leegar bi du normal. ñu naan da ngaa feebar te fekk ni feebaroo de dëmm mooy gàllankoor sa biir bi. nga nekk jigéen di sëy ak sa jëkkër nit guddi wala rab gàllankoor sa biir saa yoo jàppee ëmb mu tuug. ngay dem si maama naan sëy naa ba sonn mënuma fexe ba am doom. waaw ñu naan rab mooy tuur sa ëmb am na yoo xam ne rab nga waaye am na yoo xam ne nit guddi. moo ngay mbaa. dëgg la jamonoy nawet bii. neewoon naa nañ fagaru ñuy fagar di wut lu mel ne comme genre bopp jaanu ñàngoo ñu koy dëbb muy doon sunguf ñu koy boog ndoxu géej ndoxu taw. dëgg la boo ko ak ayaatu kursi. ak fatiha di ko sangoo dina nga musal si nit guddi dina nga musal si rab. lii de laa ko wax. macha allah jànq Ndiaga Mara ñu bëri nag bëgg nañ sëy sëñ Mara. mais jamono ji jëkkër jafe na lool ci dëkk bi sëñ Mara. yow naa de. waaw. sangat boo xam ne su ma ko sangee nit te caaxaanuma. waaw mun nga jàpp jëkkër. waaw. xanaa ma def ko pare yàqaat ko. waaye sangat boobu mun na doon ñaari fan ñetti fan. nga sangoo ko soo paree sëriñ ba jox nga fas nga tax ko sa ndig. dëgg la yow su dee ragal nga yàlla si li ngay def. façon góor bu dul góoru jinne dina nga recevoir. di nga ko encaissé. xanaa nga dem ba jëmi jamono. dawa yërmande ne xaar ma bàyyi noonu. waaw. ndax góor ñi dañ lay jublu. ne dafay ànd ak bayra tuuti. waaw maanaam bayra góor la ci jigéen. bayra góor la tuuti si jigéen. dëgg la waaw. mais wàllum kaaraange sëñ Mara dëkk bi nawet bu duggee rab dafay bëri dëmm dafay bëri comme ni nga koy waxee. rab yi. envahir dëkk bi. accident yëpp day bëri ci nawet bi comme ni nga ko waxee. waaw bu dee dëgg moo neex yàlla. waaw. chauffeur yi nañu xool emprunté yi ñuy jox oto yi. màggal gii ñu jëm nii. waaw. nañu bàyyi li ñuy tux bàyyi lu ñuy naan yàgg naa wax jii de. waaw tey nag moom si raw. ah semaine bii lu ma gis si kaw tëli bi dee yi dafay tegloo. gis naa oto boo xam ne dafa daw ba tàkk si kaw tëli bi si péage bi. allahu akbar allahu akbar. oto boo xam ne dafa daw ba tàkk gis naa oto bu ndaw ak oto bu mag mu mel ne dañoo tase. minicar ak njëgi njaay. daanu si kaw tëli boo ñu mbëkkante ba nit ñu bëri di si faatu. mun na taxawee 14 mun na taxawee 15 personnes. bind leen damay bañ a waxati. di wax ay jéeya. mais màgg gi chauffeur yi. nañ bàyyi xale yu ñuy jox oto bi. dëgg la. màgg gi dafa tàng jiir. la ilaha illallah. nañu faral di wut soccu. boo xam ne nit da kaa socco ba mu wadd ñu takk ko seen oto yi. boo ñu bindee ngeen yaasin war a fatiha juróom-ñetti yoon war a juróom-ñeenti yoon. ñu takk ko seen oto yi dina ngeen musal. kaaraange oto war a ayaatu kursi si 4 puno yi puno bu nekk nga def fa ayaatu kursi. sa oto di nga dem si jàmm ñëw si jàmm te du mu sëkk. waaw. waaw. sëñ bi ñu dëgmal màggal. ñu bëree bëri bëgg a dem màggal. poos yi oyof lool. cangat goo xam ne képp koo xam ne laal na ko dina mos ba mën a màggale si jàmm ak salaam. da ngay wut juróom-ñaari xeeru géej. waaw. xeeri ñëw te gars yi doon ko tiimee xeeri ndaw yooyu. waaw waaw mooy naan xeeru dënn xawma. juróom-ñaari nga si géej. ñu bind nga fatiha. bind nga tabat yada. waaw. bind nga liigaa fi xuraysin. nga boole kaa su nga fu war sosoo. waaw. di ko sangoo ba jant bee génn. di nga am màggal ba dese màggal. si mbootum yàlla. waaw. am màggal ba dese màggal si boppam. waaw. émission bi moom may naa ko waa kër si Ahmadou Bamba. dëgg la Xaadimu Rasuul. Xaadimal Mustafa. Serigne Touba. waaw. ak képp ki nga xam da ngay jàng jaari batu maraaxib. dëgg la. may naa ko émission bi. ak waa kër Baye Niass. Allah Baye. dëgg la. waa diaspora bi. laa bëgg di dugg sëñ Mara. waa diaspora bi de damaa xaw a sonn si ñoom. waaw. ndax dama si recevoir ay appel ba sonn. dëgg la. waaw. yaa borom diaspora bi sëñ Mara. réew mi. waaw. mbirum këyit. waaw amul ku ma si gën a gaaw. déedéet amul de. nit feebar. faju lu yàgg mënut a fexe ba wér. mu dégganteeg sëñ Mara Fall moo faj ko mu wér. waaw. te nit du ko dindi ko dul yàlla. wax ci may wax waaw. damaa peeg ñaan téye ñaan xam luy ñaan. waaw. toog fu leer. dëgg la. ñaanantoo maag benn ndaw. jamono ji ñu ne. Cissé waaw. sama sëriñ. jamono ji ñu toll nii. réew mi après nañu xame ji kuy sëñ Mara Fall bu sëñ Fall docteur. après les gars yi comme wallahi azim Cissé
billaay waxaguma. xëy na nag am na yoo xam ne nit soo ko waxee day mel da ngay bàkku su ma neexee bàkku. lu ma fi wax nit waxagum. déedéet kenn mosu ko wax. ko ko ñeme. may wax appel. lu leer. nit gis ko jëxëtam. waaw. ne woon naa ko Mara Niass dafee nekkoon. waaw di bu max. ay mondam. di wax ay bal si réew mi li ko dindi. waaw. Selbé Ndom. génnoon fi di wax. waaw loo xam ne nit di ko dindi. guddi gii ñu nekk nag guddi sëñ Mara Fall. sëñ Mara xew de. lu ma ngeen wax bind leen si semaine bii. te sëñ Mara moo yor dëkk bi. sëy ndaw yi bëri dina tas. la ilaha illallah. jéegi ndaw yi ñi nga xam ne seen bopp day metti. dañu wut ko gën bind téere bopp. dëgg la. ñuy sàq di génn saraxu nàq ceeb. peretu nawet bii. waaw. taw bii ma gis sóobee dina taw boo xam ne gis naa poste courant boo xam ne day tàq sax. ba nit soo mot na si faatu. allahu akbar. ay kër yu daanu si biir nawet bi. kilifa yi mag yi donc ñooy faatu si nawet bi ñu ne nawet bi tàng jiig moo nekk nii. la ilaha illallah. sa bay bi nga xam ne ñu ngi koy mbay. du baax. sëñ bi def si waay dina seer. waaw coupé courant bi dina takkal naa si ndox pour nit gis ko si réew mi dina jafe bind leen. étape par étape. mbaa dina mën a guddul tar ci nawet bi. lii ma wax fii mbindee fi yàlla du ko dindi. la ilaha illallah. mais sëñ bi tax influenceurs yi bëri na ñuy wàññeeku. alhamdulillahi rabbil alamina. bu dee basmala. nga taxaw ne alif laa miim. xaasa xeer xaalonk jubur yaa wow tajju si ñi jee miim del. mooy bisimilah rahmaani rahim. waaw ma taxaw ne la influenceur bu ñuy jàppaat si mbirum dorog. bindal Maymuna influenceur bu mu sujee théâtre doon na ànd ak ki nga xam ne waykat la ñu koy tëjaat kaso. si mbirum dorog. gendarmerie Kër Massar moo koy jàpp. bind leen de xanaa lu ma ngeen wax leer na. leer nañu de. ki nga xam ne da doon toog plateau di def lu mel ne ngondangu koor. muy feeñ ci télévision bii. Pape Cheikh Diallo. waaw feebar na feebar boo xam ne gis naa ñu koy jege fu mu ne ñu koy yóbbu ci hôpital. muy xool yaramam. la ilaha illallah. xale bu jigéen bu ndaw bu ñu jàppoon bakki dem moo njaay. waaw tudd ay tuur ñoo xam ne dañ leen di jege di leen tëjaat ci kaso bi. allahu akbar. te papaam nekkoon nit ku siiw. coow loolu jeexul de ndaw saa ngi wax. am naa lu ma gisaat. muy lan sëñ Bara. zikatu film. di zee théâtre ñu ko tudd si coowu góor jigéen ñu koy tëj kaso rap. bu ñu jugee màggal wala avant ñoo jugee màggal. dorog bu bëri ñu koy jàpp. peretu màggal gi dorog bu bëri. ñu koy tëj sëriñ lay wax nii. ba journaliste di ko wax. télévision bi di ko wax. dorog bu bëri nga nii di tuur si dëkk bi ñu koy jàpp ay waa suñu gendarme yi mun nañ seen liggéey xam nga loolu. waaw. dorog bu ñuy jàpp. ñax bu vert bi. ñu koy jàpp xale yii ma gis. ñu am fit nañu. loolu ñu ngi koy def de. nañu bàyyi lu ñuy jóg pion bi. waaw bàyyi suus bi. dëgg la. weer bi ba weer bi si topp. influenceurs yi damaa gis tiktoker bu siiw. bu faatu. mi ngi doon def live di jaay ndeysaan ay waay mi ngi dee de. demoon na dafay sax chirurgie xam nga loolu jigéen. waaw chirurgie mi ngi nii. di faatu période bii ñu ne. accident bu metti njëge njaay ak biis ak oto bu ndaw ñuy tase nit ñu bëgg ci faatu bind leen de. la ilaha illallah. li ma wax fii. lii laa wax. mais suñu bala ngaa daaneel am na dossier boo xam ne commencé woon nañ ko. yow na waxoon nga ma ne ma nag jeexagul dinañ ko tijjiwaat dinañ ko yëngalaat muy dossier Aziz Dabala bi fan yii dégg nga ne yëngalaat nañ dossier boobu sëñ Mara. ngay nëbbu muy leeri ji. waaw. ñi taxaw di ngeen génne. ñooñu ñoo nekk si bopp ba. waaw. wax ji jamaa baa ngi dox. ci sa sëriñ. te yàgg borom bopp dëgg mooy. wax lu dañ de waaw. ñi nga xam dañ naan bokkuñu si bokkuñu ñoo nekk si bopp ba. la ilaha illallah. ñaar ñi ma tudd. waaw. kenn ki mi ngi si biir keneen ki. waaw dafa def rasax te dina dugg si biir kaso ba. wallahi billahi tallahi bind leen. allahu akbar. kenn du ko dindi ku dul yàlla. lii ma wax. mosoo wax lu dañ sëñ bi. yal nañ yàlla dafa sutura ak jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. jigéen ñi. nañu moytu parfum guddi bu ñuy tëdd day xëtt jinne saytaane. waaw jigéen ñi bëgg nañ jëkkër mënuñoo fexe ba am jëkkër dañoo ànd ak jinne joo xam ne. day fanaanoo ñoom guddeeg bëccëg. parfum guddi booy tëdd baaxut. baaxut te jéeg bu ndaw. waaw akbar. jéeg buy sëy. waaw nga moytu di sangu ndox bi di wow nga tëdd si ak sa jëkkër day yëngal sëyu jéeg bu ndaw
jànk njagama la jigéen buy sëy na nga muytu sangu guddi ndox bi di laal sa jëkkër waaw surtout waaw sëy yi dafa yëngu dëgg la walaay dëgg nañu faral di saraxe ceeb mbokk dugub ak suukar bekk dëgg la baax na si nawet bii de ñu saraxe galaas tension yi day yëngu xol yi di jëx-jëxi nit ñi yomb nañoo mer sëñ bi rab yi nitu guddi yi tas nañ si biir nit ñi walaay dëgg la yal nañ yàlla dafa sutura amiin yaa waaye ñu nekk extérieur wut leen ñaan wut gàllaaj ñu buri gis naa feebar si ñoom lu mel ne wàllum góor ay góor ñoo xam dañuy wéet di foowe seen bopp mais sëñ bi nag gën nañ ci wax te bëgg naa nag gis naa yi nga xamante ne bi moom mooy affaire yi nga xam ne góor guy naan sàngara waaw naan kat wala ak kaso ak ñi nga xam ne dañuy am mbindeefu yàlla bu ma si gën a gaaw góor gu nekk si kaso waaw wax ñu nga jotoo information yooyu dama dee bëri sax góor gu nekk si kaso waaw nga tëdd ay ati at mënu ñoo fexe ba xool sa dossier waaw sëñ Mara Fall say mbokk bu ñu la joxee xaalis bu ñu wëroon sëñ Mara Fall laaj bu génnee sarax waaw nga génn si kaso ba waaw waaw waaye waxuma nga rey nit ñu fi jot a jaar de waxuma nga ñu borom ñu tuumaal la si loo xam ne nekkul dëgg loolu moom mun naa si def sama pexem bopp waaw waaye sëñ bi daal jàppale koo xam ne nekkoo ci yoon waaw ku nekk si yoon du ma nga mën a jàppal dëgg la sëñ bi vraiment daaneel waa diaspora bi bëggoon naa ñu tuuti daana ci tuuti wàllum néew kattan gi ñu doon wax sëñ bi gëj nañ cee wax lool néew kattan waaw néew kattan fas laa si yow fas waaw jox la ak li ngay naan sa soxna si mooy jékki-jékki ne nga wàcc ma sonn na waaye ku góor ki doo ko wax wax moom boo jotee da nga koy wax mu jaar si digg bi na am na yu bëri duma si mën a xuus dama di kilifa si yenn yi dëgg la mais daal yor naa loo xam ne bu dee góor da ngay seeg soxna di gaaw a daanu doo gaaw a daanu waaw foofu laa mun a yem ndax am na yoo xam ne kenn du ko mën a wax si internet dëgg la gis-gisi doomu aadama fi ñuy dégg dafa wuute waaw dafa wuute waaye man doxuma si dangay caaxaan damaa nakk ak deret ba ma yem ci sama sëriñ mais dama ne ka góor gu mënul dara sa soxna si kaw lal waaw boo déggante ak sëñ Mara Fall nga mënoon ko dara waaw ci kaw yàlla ànd si ñu jàpp la bu baax téye la xanaa lu ma nga waxal yar na fii ma taxaw ne ka semaine bii ba semaine bu si toog kilifa yi mag yi kese ñooy root laa ilaaha illallah accident yi day teg loo ndax pour nit teg ko bët guddi ngay root day jafe li ma wax fi nit du ko dindi ku dul yàlla ci sama sëriñ ma taxaw ne ka ki nga xam ne da doon yëngu si ñaan muy faatu gisaat naa keneen koo xam ne mi ngi doon yëngu si ñaan muy faatu laa ilaaha illallah dafa feebar bu métti si dee lay mujj yal nañu yàlla dafa jàmm amiin yaa rabbal aalamiin